salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit Malick Diop ma ñëwaat tey suñu ay émission sunu yaakaar niñ ko baaxoo di def donc ñëw ngir wéyal jukki yi nga xam ne su lañ nekk si dundub yonent yàlla Moussa waa bànni Israël ak këru njaam gi nga xam ne yàlla sàkkloo na ko Moussa jox ko ci ay tegtal ak ay ndigal waaye tànn gi nga xamante ni yàlla tànn na ko Aarona ak njabootam ñu jagle leen ñu àppoo li nga xam ne moo jëm si wàllu sarax yi nga xam ne moom lañ ko waroon di defal kon tey si suñu jukki ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu gis li nga xamante ni moom la yàlla di wéy di wax Moussa ba tey ndigal ak tegtal yi mu koy jox mu ni lii nag mooy li ngay leen di defal ngir seede seen cëru sellte ngir ñu di ma saraxal dangay jël yëkk gu ndaw ak ñaari kuuy yu amul sikk ak mburu yu mag yu amul lawiir ak kàmp yu sew yu amul lawiir yu ñu xiiwaale diw ak mburu yu tàppandaar yu amul lawiir ñu wis ci kaw diw te sungufu bele su mucc ayib ngeen koy defaree mu tegaat si ne yebal lépp ci benn pañe te jébbal ko mook yëkk yu ndaw ma ak ñaari kuuy yi yóbbul Aarona te ak doomam yu góor sa buntu xaymab ndaje ma nga sang leen nga jël yére yi nag solal Aarona jàllaaba bi ak mbubbu xar-sànni mi teg ci xar-sànni mi tegaat ci kiraayal dënn bi daldi koy takkal ngànnaay li tege ci kaw xar-sànni mi su ko defee nag nga kaala ko takkal ko méteel gu sell gi fi kanam kaala gi te nga jël diwu pal gi sotti ko ci kaw boppam diw ko mu tegaat ne bu loolu weesoo nga ne doomi Aarona ñu jege si nga solal leen seeni jàllaabi kaala leen te takkal Aarona ak doomam yu góor ay laxasaay su ko defee ñu féetewoo cëru sarxalkat muy doon luy sax dàkk noonu ngay sase Aarona ak doomam yu góor na nga yóbbu yëkk wu ndaw yi ba ci buntu xaymab ndaje mi Aarona ki doomam teg seeni loxo ci kaw bopp yëkk wi nga daldi rendi yëkk wi fi kanam aji sax ji fi buntu xaymab ndaje mi saraxal ci deretu yëkk wi yàlla waxaat ak Aarona ni ko sàkkal ci deretu yëkk wu ndaw wi nga càpp sa baaraam diwu ci béjjéni saraxlukaay bi te nga tuur li ci des ci deret ji ci suuf saraxlukaay bi jëlal mbooleem nebboo yi sang yére yi biir yi ak bajo bi di res wi ak ñaari dëmbeen yi ak nëbboo bi ci kaw dëmbeen yi nga boole lépp lakk ko ci kaw saraxlukaay bi seen saraxu pontum bàkkaar angu noonu li des yàpp yëkk wi boole ko der wi ak sebri mi nga génne ko dal bi lakk ko mu tegaat ci ne menn kuuy mi jël ko Aarona ki doomam teg seeni loxo ci bopp kuuy mi ba noppi nga rendi kuuy mi jël deret ji xëpp ko ci peggi saraxlukaay bi yépp ba mu daj kuuy mi ak ay dog nga koy dogat daldi raxas yére biir yi ak yeel yi teg ci kaw dog wi ak bopp bi lakkal kuuy mépp ci kaw saraxlukaay bi saraxu rendi doomal la ñeel aji sax ji xeeñ xetub jàmm saraxu sawara la ñeel aji sax ji mu tegaat ci ba tey yàlla suñu borom di wax ak Moussa ni ko jëlal kuuy mi ci des Aarona ki doomam yu góor teg seeni loxo ci bopp kuuy mi su ko defee nga rendi kuuy mi sàkk ci deret ji takkal ci tàmbanum nopp ndeyjooru Aarona ak tàmbanum nopp ndeyjooru doomam yi te nga takkal ci seen baaraamu dëju ndeyjoor ak seen baaraamu tànku ndeyjoor bu mag boo noppee nga xëpp li des ci deret ji ci peggi saraxlukaay bi yépp ba mu daj sàkkal ci deret ji ci saraxlukaay bi ak ci diwu pal gi nga wisal ko ci kaw yaramu Aarona ak ci kawi yéreem wisal ko ci kaw yarami doomam ak ci seen kawi yére su ko defee Aarona sell mook yéreem ak doomam it sell ñook seeni yére
kuyum ñaareel mi kuyum xewu coluk sarxalkat yi la na nga ci génne li ci duuf calgeen gi ak nëbboo bi sang yérey biir yi ak bajo bi di res wi ñaari dëmbeen yeeg nëbboom bi ci seen kaw ak tànku ndeyjoor bu kanam bi pañe bi taaje fi kanam aji sax ji te def mburu mu amul lawiir bi nag ci sàkk menn mburu mu tàppandaar ak menn mburu mu ñu xiwee diwu oliw ak meneen mburu mu gën a sew nga boole lépp teg ko ci loxoy Aarona ak i doomam ñu def ko saraxu yëkkati jébbal ñeel aji sax ji nga daldi koy nangoo ci seeni loxo lakk ko ci kaw saraxlukaay bi boole ko saraxu rendi doomal bi muy xeeñ xetu jàmm ci kanam aji sax ji saraxulu sawara googu ñeel aji sax ji yàlla suñu borom ba tey di wax teg ci ne na nga jël dënn bi bokk ci kuyum xewu colog Aarona nga def ko saraxu yëkkati jébbal ñeel aji sax ji loolu moo say sa wàll na nga ber dënn bi ñu def saraxu yëkkati jébbal berle ko tànk yi bi ñu def saraxu yëkkati jébbal te ñu jël ko ci kuyu xewu colu gi ñeel Aarona ak i doomam Aarona ak i sëtam loolu di doon seen cër bu bànni Israël di warloog ñoom ba faw ndaxte ab cër la ci sarax yi bànni Israël di génne ci seeni xari cant ci biir jàmm muy seenub cër ñeel aji sax ji yérey Aarona yu sell yi nag gannaaw bu dëddoo des koy féetale ay doomam ñu fale leen ko ci seen xew colug saraxkat diiru juróom-ñaari fan ci la saraxkat bi koy wuutu di doomam ju góor di sol yére yooyu moom mi dugg ci biir xaymab ndaje mi ci biir néeg bu sell bi mu tegaat ci ni na nga jël kuyu xew dolli colu gi nga baxal yàpp wi ci bërëb bu sell Aarona ak i doomam ñooy lekk yàpp kuy wi ci buntu xaymab ndaje mi boole kook mburu mi ci pañe bi ñam yooyu ña koy lekk ñooy ñamuy seen saraxu njotlaay keroog sa bés xew colu nga ñu leen tabbee ngir sellal leen waaye keneen du ci lekk ndaxte ñam wu sell la bu lenn ci yàpp xew colu mi mbaa lenn ci mburu ma fanaanee ba bët set nañu ko lakk loolu ca fanaan ba mu jeex desu koy lekk ndax ñam wu sell la yàlla suñu borom ba tey di wax mu ni noonu ngay def ak Aarona ak i doomam ni ma la ko sante rek diirub juróom-ñaari fan ci nga leen di sas te aw yëkk ngay def saraxu póotum bàkkaar bés bu nekk muy seen njotlaay di njotlaay liy sellal sarxalkat bi te itamit na nga diw saraxlukaay bi ak diw sellal ko diirub juróom-ñaari fan ngay defal saraxlukaay bi saraxalukaayu njotlaay sellalal ko ba saraxlukaay bi doon lu sell lépp lu laal saraxlukaay bi day séddu ci sellaayam ba tey yàlla suñu borom wéy di joxe ay tegtal ak ay ndigal Aarona Mucc yu mu war a jox Aarona ak njabootam mu ni ko lii mooy li ngay rendi ci kaw saraxlukaay bi ñaari kuy menn at bés bu nekk ba faw menn kuy mi nga rendi ko ci suba meneen kuy mi diggante ngoon ba jant di soo sàkkal 4 kilo yemook benn fukkeelu natub sunguf su mucc ayib suñu xiiwee 1 litre yemook xaajub nat bi ñuy wax xim ci diwu seggalu oliw ak saraxu teerub 1 liitaru biiñ yemook xaajaajub xim loolu yépp ànd ak meneen kuy mi nga rendi ko diggante ngoon ak jant bu soo booleeti ko ak saraxu pepp mi ak saraxu turu bi mi woon ci suba muy xeeñ tegu jàmm di saraxu sawara ñeel aji sax ji saraxu rendi doomal lay doon bu sax te war seen maasoo maas ci buntu xaymab ndaje mi ci kanam aji sax ji foofa lay dajeek yéen
te falaay waxee ak yéen. foofa lay dajeek bànni Israël bërëb ba doxee fa sell ndax sama leer. yàlla di wax ba tey mu ni maay sellal xaymab ndaje bi ak saraxalukaay bi, te Aarona ak i doomam maa leen di sellal ngir ñu doon samay saraxlekat. maay dëkk fi digg bànni Israël te maay nekk seen yàlla. su booba bànni Israël xam ne man aji sax ji maay seen yàlla ji leen génne réewub Misra ngir dëkk fi seen biir. man maay seen yàlla aji sax ji. kon mbokk yi, suñu jukki 29 mu gaw ñu gis yàlla suñu borom wéy di joxe ay tegtal ak ay ndigal Mucc mu jëme ci Aarona jëme ci waa bànni Israël, jox leen ay tegtal yu leer. waaye yàlla ci boppam moom moo leen jox ay tegtal ngir kër bi mu bëgg ñu defal ko, ak nañ koy defaree, ak sarax yi ñu war a joxe, ak nañ koy defee bu ci nekk ak ay précision. waaye ñu gis ni yàlla wax ni moom ci boppam moom mooy sellal, te moom mooy ñëw dëkk ci diggu dëkk ba, ci diggu xeet ba, ci biir tànt boobu, ci biir xayma boobu, ci biir këram googu, te nekk ci seen biir, nekk seen yàlla, di leen fàttali itamit boppam. kon mbokk yi, ni ngeen ko gisee, ku ci nekk ci yéen ak ay laajam. kon di leen wax ni suñu numéro WhatsApp mu ngi noonu, mën ngeen ñu ci bind wala yónnee ñu seen ay laaj ci ay message, wala ngeen bind ko ci commentaire, te dinañ leen fexe indil ay tontu. di leen wax jërë ngeen jëf bu baax a baax. yàlla na leen yàlla sàmm, yàlla defal leen jàmm, yàlla sàmm ñu, yàlla defal ñu jàmm, yàlla def jàmm ci suñu réew mi. di leen jox dig daje ci suñu ay émission suñu yaakaar lu yàggatul dara ci beneen émission. di leen wax jërë ngeen jëf, leen yàlla sàmm.